xeex dañ maa bëgg a sànq rayante leen toj leen nangam ak nangam te man dama naan Ousmane Sonko moom en personne bu fekkoon dafa responsable malgré ak lu ko man di metti ci jëmmi boppam ci ak insistance bu mu mën a wax ne teg nañ ko waaw xanaa du nangu nag ñuy yàq alali jàmbur joo xam ne moom bu dee li muy woote dëgg la ci moom la muy woote mooy nee na moom day sellal gëmul sax tariix gëmul tarixa billaahi la si laa ilaaha illaa huwa maanaam mais moom nee na murit la ba pare wallaahi am na sëriñ boo xamante ne mu ngi représenté moom mooy sëriñam loolu lépp manipulation la xam nga lu tax ñun doonuñu ni ñoo xam ne dañuy toog nii rek xëy na di wëndeelu dañuy am ay source parce que métier bi ñu nekk paramètre nañ ñu am ay source am na aussi beneen seetlu bu ci nit ñi def ci par rapport ak loolu am na ku ma gis benn post mu def ko ci Facebook bi ne Ousmane Sonko bu fekkee dëgg taalibe murit la est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru sëriñ yi est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru yi xam nga loolu maa ngi gis démb mi ngi koy jéem a weddi démb maa ngi ko gis mu dugg barabu sëñ Tuubaa démb maa ngi ko gis mu dem sol njaxasu Baay Faal démb maa ngi ko gis mu dem ca Baay Faal ya waaye ko xam moom la muy dund moom nga méngale ko ak li muy def nii boo xamee dara ree daf lay jàpp sëñ Abdoulaye day dafa waxoon lu am solo dane woon koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam boo ko méngalee muy benn jàppal gor piire ngoo malheureusement méngoowul man damaa gëm ne Ousmane Sonko lii mu ñuy wan ak moom li mu dund ak li muy gëm c'est diamétralement opposé saaga leen nag loolu moom ma barkeeloo ko ci kàddu yi Serigne Mahi Niass saaga leen xam naa ne kàddu yi bu ngeen ko déggee ay saaga ngeen koy mottalee am ngeen ci ndigal comme ni ngeen ko bëgg rek saaga leen waaye man li ma gëm dafa am lu sama benn collègue sama benn xarit ma Kumba Bey waxoon ci benn émission mu ne li ñu bëgg a wax moom li ñu gëm ala kulli xaal danañ ko wax li ñu gëm moom danañ ko wax yow dee saa koo xam ne jiite woom réew mësoo doonu ministre mësoo jiite benn bànqaas boo xam ne état ko teg ci sa loxo xam nañ fa nga jaar inspecteur impôt et domaine garo doo am état parce que xëy na man naam dëgg xamul ne état di doxe yow dee saa da nga jóg rek doon phénomène ndaw ñi jóg nekk ci sa ginnaaw ngay toj di taal di rajaxe yoroo police yoroo gendarmerie yoroo armée waaw yow bis buñ jëlee armée police gendarmerie teg ci sa loxo fu nit ñi jëm waaw yow DJ If ndax mës ngaa dégg Ousmane Sonko mu ne ndaw ñi bàyyi leen yàq bi vidéo bi indil ma ko waaw loolu moom dañ koy naqarlu di ko ñaawlu dañuy wax toujours ni Sénégal violence gi daf fi bëri dafa mel ni Sénégal yëpp violence la violence baa ngi ci mbedd yi mi ngi ci politique bi mi ngi ci terrain football yi mi ngi ci lamb gi événement religieux yi sax léegi violence ci am loolu nag ñun ñëpp la interpellé na citoyen lambda bi interpellé na parents yi nañu yar xale yi te téye leen waaye interpellé na état bi également waaye ñi mu gën a interpellé tey ci sama gis-gis mooy ndaw ñi jeunes yi dañoo war a xam ni askan wi xaarewul lii ci ñoom. sama gars yi léegi man kii nii di wax man waxuma ci moom de mais xam nga lan laay wax waxuma ci lim doon wax mais ci jëmmam laay wax moom parce que moom nee na kilif nitu diine la lim wax ci li ñu wane parce que mu ngi tudd Mame Mor Mbacke nee na nitu diine la quoi nitu diine moom moo doon wax ji quoi nit koo xam ne nee na nitu diine la lii moo tax Sëñ Tuubaa doon wax naan bu mujj jamono bu leen toppati aw sant dee leen topp jikko waaye kii ku ko xool xam ne yorul jikko joo xam ne dañ koo war a woowee sax kilifa parce que du matul kilifa. yow bu dee jàng ne nga xam nga lan la yàlla wax ci nit koo xam ne dangaa xam ci sa mbokkum jullit lu ñaaw ba pare di ko wax bu fekkee ne nga jàng na parce que genre gi yéen seen jàng mi damaa xamul lu mu leen jëriñ yow même Ousmane Sonko bu dee li ngay wax yëpp ci moom dëgg la mais yow sa mbokkum jullit la waroo toog ci penc mi di yàq deram waroo toog ci penc mi di yëkkati ay kàddu yu ñaaw yi di ko teg ci moom mais yow xanaa doo ustaas xawma doo borom xam-xam mais yéen est-ce que yéen ay nit ngeen bu ñu waxee ngeen ni mbubboo seen sant yi ngeen sant tey jii sa sant wi nga sant nii mooy Mbàkke bi dama koy teggi teg ko ne la wax ak yow parce que li nga def ku sant Mbàkke waru koo def li nga def sëtub Sëriñ Tuubaa waru koo def li nga def kilifa waru koo def li nga def nit ku baax waru koo def lii nag la rapport ba doon wax naan kilifa yi la seen daraja wàcc ba tolloog bu caaxaankat wala caaxaankat yi la seen daraja yéeg ba tolloog bu kilifa
yow ku la xool xam ne ab caaxaankat nga parce que ay waxu caaxaan waxu tappale kese nga fi doon wax. ñun li ngeen di def ñun miin nañ ko ñun patriote yi président Ousmane Sonko miin na ko waaye yéen ñi nga xam da ngeen woowee seen bopp ay kilifa nekk ci réew mi di mbubboo taalibe yi naan da ngeen yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ginnaaw ci kaw Sonko ba bu ngeen dallu ji fii ku ko wax dara ñu wax la ko ak loo ko mënti wax dinañ la ko waxaat ak koo mën a doon parce que li nga wax nii kenn xamul ay waxulum doon di wax ne Ousmane Sonko gëmul tarixa yi Ousmane Sonko gëmul lii yow su ma la rusul woon dama naan la yaa mën a nangam te sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon na ne nit kay buy dem aras di ñëw bu waxul dëgg ne ko li nga wax du dëgg mais yow miy wax xam nga ne li ngay wax nii dara du ci dëgg bàyyi leen góor si ngeen yàq xanaa yow doo déglu sëñ Sam Mbaye te nit li gën a bon ci moom mooy toppatoo ay bi jàmbur wacc ay ayibam moom te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li foofu ay ayib moom mu téye ko xam ko ne pat yow nga xam ko di ko wax nga boole ñaari ayib boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñatu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer yooyu itam lu ñaaw la. yow Serigne Sam Mbaye mi nga xam ne nii am na lu mu wax ci waxkatu ñaawteef am na lu mu wax ci nit ku xamal nit lu ñaaw sax di ko wax yow li ngay wax bu doon dëgg la sax waroo ko wax bu dee ab jullit nga yow war ngaa xam ci Sonko lu ñaaw di ko wax yow war ngaa xam ci Sonko lu bon di ko wax Sonko yow da ngaa dugg ci biir xolam ba mën koo juger yow ba mën a wax ne ab jullit la wala du jullit wala lii la wala du lii bàyyi leen ni ngeen mel l'islam képp ku ci génnee nit yow yaa ci njëkk a génn parce que xamoo lu nekk ci xolu doomu aadama ji ma wax ngay diaboliser Ousmane Sonko naan gëmul lii wa gëmul tarixa yeeg yow yaa gëmul tarixa yi yow yaa gëmul diine ji yow yaa gëmul yàlla ndax li nga def yàlla da koo tere yàlla tere na sax nga xam ci sa mbokkum jullit lu ñaaw di ko wax rawatina li ngay wax dara leeru la ci nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kawam nga naan ay kilifa nga li nga def di yëfu kilifa te doo kilifa man maa ko wax parce que li nga wax nii tegoo ko fenn man li nga wax naqariw ma de jëmm ji nga maanaam xam nga léeg-léeg dañuy jàppee nit kilifa te du kilifa li moo tax Sëñ Tuubaa naan ñu bu leen toppati aw sant mais di leen topp jikko yow matoo ma sëriñ matoo ma kilifa ndax li ngay wax ni du ma ko wax doomu aadama boo ko xamalee lu ñaaw sax bu dee ab jullit nga maandu ci ana maandu yow lan mooy sa yoon ci Sonko bu gëmul diine ak bu gëmul tarixe yi ak bu gëmul sëriñ si lan moo ci sa yoon bu duggee si biir bàmmeelam yaa ko fay wéttali bu yàlla di teg ay jëfam ci balance day tegaale sa bos ci beneen côté bi lan mooy sa yoon ci moom nee nga kilifa nga boroom xam-xam nga xamoo doo kilifa te amoo yar amoo teggin ndax li nga def nii ci ñàkk yar ak ñàkki teggin nga ko defee kilifa nga nee nga ab sëriñ nga xaw ma loo doon kippeel sa wàllum diine bu dee jàng nga wala boo jàngul dee diglu boroom xam-xam yi deel diglu Serigne Sam Mbaye mu lay wax nit nan la war a maandoo ci borom mokkum jullitam bàyyi di lijjanti ay bi jàmbur te yor sa yu la doy fii kenn ku nekk la yàlla nëbbal bu ko wane woon nit ñi bàyyi la man mii li ma yàlla nëbbal su ko wane woon gars yi abonné si man ñëppay désabonné wu ñi abonné ci man bu leen yàlla wonoon bu ma leen yàlla wonoon man maa leen njëkk a bloqué kon kenn ku nekk am na lu la yàlla nëbbal ma wax nga toog fii di xaawi sutura naan da ngay yàq deru Ousmane Sonko tuuti nga ci fii ba 2024 ñoo ngi fi képp ku yëkkati kàddu teg ko ci kaw Sonko ñun ñooy waxante ak yow ba mu neex waaye yéen lii lan la yéen est-ce que ku borosetoon waa ji jox leen paaka doo leen ko coob lii mooy lan bu kii waxee jaar fii kii wax jaar fee mais ñaan leen dem leen ngeen boroso ji li ngeen sexe waa ji ëpp na waaye yéen seen yaram yi xanaa du daw yéen léeg-léeg doo leen jig-jigi te kat ngeen sex waa ji rek sex ko rek kii di ngànk fii yaram bay dëgër mënoo leen ci dara yàbbi leen ko nii tamit doo leen ko fi lekkee de ñu nag moom ba 2024 doo leen ko lekk. suñuy autorité dañoo bëggul réew mi bëgguñu réew mi bëgguñu xale réew mi te ñoom ñëpp seeni doom nag ñi ngi extérieur avec l'argent du pays ñoom ñëpp. dama la bëgg a wax ni ilaa yow mi diin fu ñu ne intérêt Sénégal a ngi nii intérêt juróomi nit a ngi nii ma tànn intérêt Sénégal du ma ci seet secret du ma ci seet réserve du ma ci seet dara. lu ne jaar naa ko ak ñoom jël nañu seeni renseignements généraux jël seen administration fu ne wër nañu fa di enquête ci man gis nga Macky Sall soo amoon lu toll ni tarfata ayn ci man tey maa ngi kaso. tarfata ayn laa wax. kon wax ji yëpp doo ko dégg. bu échoué la heureusement parce que ki leen jaay lii daf leen nax dañoo jàppoon ni fii la ñu mën a jaar pour jot ci Ousmane Sonko may dalal xelu Sénégalais yi gis nga Macky Sall ak téeméer yu mel ni moom mënaluñu ma lu toll ni tarfata ayn parce que man yàlla daf ma may. musuma sàcc musuma jël lu ma moomul
def naa 15 ans aux impôts et inspecteur principal des impôts et domaines yor brigade de vérification lu fi nekk ci entreprise bu mag muy cimenterie muy banque muy assurance muy leen ak leen vérifié naa la contribuable mus a mën a taxaw ne man mus naa jox Ousmane Sonko fukki dërëm mu jël wala mus na maa ñëw laaj fukki dërëm mënul am amul. donc man yoruma état mënuma xeex ak armée wala police wala gendarmerie mais kenn mënul téye ab askan. kon sénégalais yi nga xam ne ñoom seen bopp am nañu yëg-yëg nii mu yoree réew mi baaxul te bëgg nañu coppite am nañu xam ni combat bi tey la. des combats citoyens yëpp war a jóg parce que rapport de force bi nag loolu rek moo ko mën a instaurer te Macky Sall wax naa ko waxaat ko du nitu dialogue nitu fitna la trajectoire am yépp ci fitna la ko lale bu muy forcer bureau de vote en 2002 à Fatick nekk ministre loolu rek mandarga la nii muy utiliser justice administration pour dal ci nit ñi wane ne du nitu dialogue moo tax bi mu ñu woowee dialogue ñu xam ni tappale la du nitu dialogue du nitu kaddu ndax ñaata engagement la fi jël génnaat ci dinaa wàññi sama mandat Aliou Sall du ma ko mus a xaatimal décret ne nommé naa ko ak yeneen wane na ni du nitu dialogue du nitu kaddu kooku nag rapport de force rek moo mën a jàmmaar la moom rek coalition ba fi ne parce que bokkuñu gis-gis wax naa la li programme bi ñuy joxal ci Sénégal baaxul jëmewul Sénégal fenn du ko émergeloo da koy immergeloo kon kooku mënuma ànd ak moom parce que ki may àndal mooy ki ma bokkal gis-gis bokkuñu ay valeurs nawuma leen ci ni ñu yore réew mi ci loxo yu set ak njub kon mënuñoo ànd ak ñoom nous sommes radicalement opposés ñaareel amatuñu état lu leen neex la ñuy def